bi ma demee ba 9h laa yëg mbir mi ma ne loolu kañ la am ñu ne sànq mu ngi nii daal xamuñu ndax moom daal sonn na lool waaw sonn na lool ma ne dafa dee ñu ne wóoraguñu ñu ngi koy ma ne kon dee na ndax dégg naa ay kii nekk ak yéen di leen nax di leen boot di leen kii ba tey ngeen tiim ko di wax ne wóoruñu ndax ñu ngi koy seet dee na mooy sama taaw amul soxna waaye moo gën ci man xale bi daal man samay doom dama leen teel a ci sama bopp xale bi dafa dem ba benn moment mu amoon problème am opération ci biiram loolu yàgg na ñu dem ba mu yàgg ma xam mënul yëkkati lu diis muy def élevage ci kaw ay raas ci tax yeeg yooyu bu toogee ba heure yooyu yenn saa yi day dem jëndali ñooñu lu ñuy fanaanoo ndekete ñoom dañu def seen cuisson rek xaar ko foofu mu ñëw ñu commencé ko palper di ko secouer mu xam naa bi ñu demee ba nga xam ne gisuñu ci moom dara ñu énervé commencé ko bousculer bon ñu daal di koy jëndee mer daal di koy enlever yeew ko kii ko takk jàpp ko dugal ko ci biir oto bi yóbbu ko enlèvement la ñu tuddee loolu c'est de l'enlèvement ñu yóbbu ko fekk bi ñu jotee ak moom ñooñu ne nañ ko bàyyi leen ci joteloo leen sànq ba tey yéen a ngi xeex ak moom bàyyi leen ko loolu doy leen li ñu bëgg a def namm koo def ñu jël ko dem wéet ak moom def ko gaañ ko nag liñ ko dóoree ak di ko escanté xam naa am na hémorragie wala je ne sais pas waaw bi ñu koy indi à bout de souffle la ñëw dafa ñëw daal di kii rek ne jox ma fu ma wéeru fii laa nekkoon yow diw moo ma def lii mu ne ko nii lañ la def nii mu ne ko diw moo ma def lii waaw ku ñuy rey mu mën a wax ne diw moo ma def nii yàlla ndimbalul yàlla la waaw ñooñu ñëpp gis nañ ko waaw bi muy jëndi boisson bala muy ñëw rek mu dee. diw boobu mosuloo ngeen dégg problème ak moom. waaw dañ koy jàmbat fii parce que xam nga man ñoom ay génération lañu te ñun mag lañu dañuy toog le vent souffle dañuy dégg xale yi di wax ne diw daal ni mu sonale diw fu mu ko fekk rek di ko kii dem na ba benn moment boo xam ne day toll ci jano kër gi xam nga ñun ci boulevard lañu dëkk ku fiy jaar chaque jour dañ lay repérer dañ lay xàmme ñu wax kals ba ñun ñu miin tur yi xale yi xam nañ ko donc diw moomu moo ko def kals moom ndaw si muy àndal gis na ko mu ne diw la mu ne ko diw la mu soog a dee wax na soxlaam yàllaa ko dimbali nag loolu dimbalul seen jàmm. waaw je sais pas ça moom donc comme que ñoom police la ñu ne la fouille là c'est pour chercher quoi waaw mu nga léegi nag ñoom génnewuñ fa dara xanaa booy seet dara gisuloo ko doo ko bàyyi comme que mënuñu ko bàyyi te soxla nañ ko yóbbu citoyen la comme ñëpp dañ ko war a yóbbu bu leen neexee mais fañ ko yóbbu nag ñoom ci seen guise lañ ko yóbbu pour def li ñu bëgg dañ ko torturer rey ko soog koo indi. doom bi gën ci man koo xam ne man ak moom dafa am lii waaw dafa ni ndeyam baaxee ci sama kër ba ma toll fii xale bi dafa juddu dimbali yaayam taxaw sama wet gërëm naa ndeyam gërëm naa ko xamoon nañ ne lii dina feeñ de yal na ko yàlla defal jàmm xale bi man am naa moyen pour jënd tabaski daf may jëndal tabaski lay def opération tabaski jëndal yaayam tabaski ne ma tabaski xar mi yóbbul ko sama tante souliers yi ma sol moom moo ko jëndal bu ma tëddee ba guddi bu ñëwee fekk reer naa man damay teel a reer daf may fëgg bu ma ubbee bunt bi tuuti rek mu dugal loxoom am ma gis mu lakk yàpp def ci mburu daal di indi chambre mu ne man reer naa ba pare mu ne téye rek waaye xale bi bu ma tëddee ci lal bi mënuma lekk loolu di gaañ sama bopp damay mos tuuti naan ndox daal di tëdd bu ma jaaxaanee jano bu asamaan si yàlla nag ñëpp foofu lañ koy xool mu ngi ci xel yi mu ngi ci bët
ma ne yàlla daal di ñaanal xale bi yàlla na ko yàlla reggal foofu mu jëm yàlla na am ñu mu fa reggal. ki def jëf ji jàpp nañ ko. waaw dégg naa jàpp nañ ko kenn ki dafa daw waaw kenn ki dafa daw mais loolu may delloo siwaat xel yi ne loolu opération la boo xam ne un civil seul mënu koo def décision la boo xam ne y a un commandement maanaam oto boobu ba ñu fa nekkee di def seen mbir am na ku ñu àndal koo xam ne am na galon am na commandement dafa bokk ci dara koo xam ne moo may fit civil bi mu def jàppale ko donc il faut ñu xam parce que ñoom dañuy sol ay tenues ay yére yoo xam ne ñoo nuroo te du doon yére bu mën a wax c'est la police wala carte buy parler wala dara donc dañuy wax diw duñu gis tenue duñu gis carte duñu gis dara il se présente même pas léegi nag man ci sama bopp nee naa nañu xool kan moo yor commandement bi tax waa ji am fit def lii sama doom reyal ma sama doom ji nii rek ñëw ne ko yàlla dem loolu dafa yomb di ci ponkal moo xam ne mooy dimbali baayam baalu ma leen ko de dañuy bëgg a tas sama yaakaar waaye man du ñu tas sama yaakaar waaw jotaguñ ko ñu ngi ci autopsie bi di ko ñu à présent ñu ngi foofu yegg si accédé nañu foofu ñu ngi ci kii foofu ñu leen di jéem a fii waaw waa police ñu ngi ci seen liggéey waa police ni xam nga ñoom bi affaire bi amee dañu chef de quartier bi dafa woo kii bi commissaire bi il a bien fait daal di def constat. am nag sama mag la boo xam ne mooy taawu kër gi moom rek laa am comme koo xam ne moo ma féete yaay féete ma papa ndax sama yaay moom la ma dénkoon ñi ko gaañ nii nag dóor ko ba gaañ ko ñooñu ay xaritam lañ fii lañ doon yendu ci kër gi muy Kalze ak Elze fii lañ doon yendu duñ fi jóge police yëmbal bii lañ nekkoon ñu jóge fi dem bu Dakar léegi nag ñu ne ay faux policier lañ jàpp ko dóor ko ba gaañ ñu ne ay faux policier lañ. waaw information boobu kan moo la ko jox. nit ñi ñooy wax rek ñoom ñooy wax rek man nag wax dëgg yàlla policier laa leen xamee woon policier ndax policier yëmbal bi laa leen xamee woon muy Kalze ak Elze mais bu nit ñi waxee li nga dégg rek ngay wax. mais da nga ne bi ñu nekkee xale ñoo doon fowandoo. waaw sama mag bu góor bi rek démb tamit wax na ko waaw. d'accord sànq sa bàjjen bi mu doon wax mi ngi naan bi mu demee kër ndaw si nga xamante ne nii moom la doon waaj a jël soxna ba yàlla def li gën nee na daa ji ne wax ne diw moo ma rey. diw moom mooy Kalze moom mooy Kalze Elze moo doon dawal oto bi waaw Kalze moom moo ko dóor ba rey ko. d'accord ndax yéen a bokk ndey ak baay am na loo xam ne mën nga koo xam ci moom loo xam ne papaam wala bàjjanam du ko xam dafa mus a jotee ak ñoom wala dafa mus a jàppante ak ñoom dañ def ko jëf ju ñaaw yi jël ko yóbbu ko ba mu daal di faatu. non amoon nañ tuuti coow mais mosuñu xeex buñ ko fekkoon dañ koy sonal rek dañ koy sonal daal di koy bàyyi. ni ko doon sonalee. maanaam fuñ ko fekk dañ koy palper di koy sonal daal di ko palper par force di ko sonal mujj gi nag moom ci boppam muy bañ loolu xam naa ba mu taseeg ñoom bërki démb mu bañ loolu ñu buma ko ci oto bi. ndax ñu ko doon palper dañu bëgg a jël ci moom dara wala kaf la des fois. xaw ma nag ndax maa ngi fii. waaw man ndaw si mu àndaloon moo wax loolu rek. waaw des fois dañ ko doon palper. waaw. dañ ko doon palper fu ñu ko fekk sonal ko. waaw. waaye comme li nga wax ngeen bokk ndey ak baay metti na trop seen yaay nekk fi daal di génn àdduna tey bu ñu la waxee ne la moom faatu na lan nga yëg. waaw metti rek ndax sama xel yëpp sama yaay la demoon ndax sama yaay moom la ma dénkoon ma daan wax ne Pape dénk naa la maman mi ma fekkee ak ma wuute moo tax ba mu demee démb sama yaay rek laa doon gis. metti na torop ndax sama doom bi mu uuf léegi rek moom rek la xam boo yëgoon léegi si kaw da koy woo. def loolu ñaanal liggéey lay def lu def dafa gën daf koy awale ci nit des fois mais lépp daf ko programme metti na nag waaye dañoo war di sabab lu ñu gis ne loolu dafa nekk loo xam ne dafa daal di metti daal di bari torop ci réew mi masa metti na moom wax dëgg yàlla metti na torop toroxal nañ ma de toroxal samay doom ndax moom rek lañu xam man mii moom rek laa xam démb ba mu gaañoo sama yaay rek laa doon gis ndax kàddu yam la waxoon comme sa bàjjen ni ñu ko waxee mu waroon a jël soxna jël soxna waaw yàggul dara
ñu doon préparé pour waxtaan ak yow àddina bi moom. te nee nañ bi koy jàpp moom ak ki mu war a jël soxna ñoo àndoon. xale bu jigéen bi xam naa léegi mu ñëw si kanam. ànd moo fekkee lépp. li ma laaj